qui étaient hospitalisés au service des maladies infectieuses et tropicales de Fann. Je présente, au nom de Monsieur le Président de la République, du gouvernement et du peuple sénégalais, mes condoléances attristées à sa famille et à ses proches. Aujourd'hui, 4 avril 2020, le ministère de la Santé et de l'Action sociale a reçu les examens virologiques suivants. Sur 177 tests réalisés, 12 sont revenus positifs. Il s'agit d'un cas importé, de 10 cas contacts suivis et d'un cas issu de la transmission communautaire. 6 patients hospitalisés ont été contrôlés négatifs, donc guéris. L'état de santé des autres patients est stable. À ce jour, 219 cas ont été enregistrés positifs au Sénégal, dont 72 guéris, 2 décédés, 1 évacué. Par conséquent, nous avons 144 cas en traitement. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale souhaite une bonne fête d'indépendance à tout le peuple sénégalais et renouvelle son appel au respect strict des mesures de prévention individuelle et collective. leen communiqué wu tey bi démb ci àjjuma bi ñetti fan ci weeru avril 2020 bi 20 heures jotee le Sénégal enregistré ñaareelu cas bi xamante ne décédé na gaañu na te Covid-19 bi waral ko muy benn sénégalaise bu am juróom fukki at ak juróom ñett ñu hospitalisé ko woon fële ci hôpitalu Fann. Président de la République, gouvernement bi ak peuple bi ñi ngi jaale famille am ak njabootam bi yépp di ñaan yàlla mu xare ko àjjana. tey samedi ñeenti fan ci weeru avril 2020 ministère de la santé et de l'action sociale jot na résultat wu test wu bés bi ci téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaari test fukk ak ñaar ñëw nañ ci positif
benn bi cas importé la mooy cas bu jóge bitim réew fukk yi cas contact yu ñu doon suivre la benn bi nag mooy cas boo xamante ne transmission communautaire la jóge mooy mënuñ ko lënkaleek benn contact wala benn cas ñu wax ne tey aussi juróom benni patient yu ñu hospitalisé woon wér nañ tey dañ leen génn ci kanam yeneen i patient yi nekk hôpital ñu ngi yëg tan bu ñu xaymee ba mbir mi commencé ak léegi Sénégal enregistré ne ñaari téeméer ak fukk ak juróom-ñeenti cas ci ñaari téeméer ak fukk ak juróom-ñeent yooyu juróom-ñaar fukk ak ñaar wér nañ ci tey ñaar génn nañ ci àddina kenn évacué nañ ko ci coobare famille am muy donc fi ñu nekk nii téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ñu ngi hôpital ñu leen di faj ministère de la santé et de l'action sociale mu ngi souhaiter peuple sénégalais yépp bonne fête d'indépendance mais di leen ñaax surtout ngeen respecter consignes yi leen jox pour que ñu mën a génn Covid 19 bi ci réew mi maa ngi leen di remercier bu baax.